ñu faram fàccee leen ñu am ci xabaar ci guddi gi jéggaloo ci nag guddee gi ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax tàmbalee xabaar yi ci weddik Seydi Gassama ñeel kàdduy kilifa ak réew mi président Macky Sall. président Macky Sall bi ñu doon amal cérémonie d'ouverture 9e édition du forum international de Dakar sur la paix et la sécurité en Afrique kàddu yam fi yëkkatoon bokk na ki daal di wax ne Afrique jot na sëkk nag fi ne mu daal di nag développé jëm ca kanam te loolu nag pour mu am faaw nag ñu changé jikko yi dakkal coup d'état yi am ci Afrique waaye itam dakkal xeet yi di wàllum populisme ak wàllum radicalisme ak itam extrémisme jàpp ne daal dañoo war a toog waxtaan ngir nag Afrique jëm ca kanam loolu yi nag mu wax ci la ko Seydi Gassama di tontu la loo xam ne sax tardé wut Seydi Gassama mooy directeur exécutif de la section d'Amnesty International jaare ko nag ci compte Twitter am moom nag mi ngi leeral daal lan moo waral coup d'état yi am ci Afrique jamono ji di bari lool. Seydi Gassama nee na lii waral coup d'état yi ci Afrique wuute na lool ak li président Macky Sall wax ne moo koy waral nee na daal li koy waral bokk na ci xañ gu ñuy xañ nit ñi seen ay liberté benn ñaaral ba itam mauvaise gouvernance yoroon wu bon ci wàllum économie ak itam wàllum finance waaye itam beddi aw benn communauté maanaam beddi aw xeet ba ñu xam ko wala sax mu niru na dañ leen a beddi tamit xew nag ci lenn ci yenn réew yi loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy indi léeg-léeg parfois ñàkk a daluk li nga xam ne mooy institution yi ci sous-région bi ci Afrique. Seydi Gassama yimu ci moom daal nee na bokk na ci li waral coup d'état yi tamit mooy léeg-léeg institution yi nañu war a taxawee dëgg duñu ko taxawee pouvoir yi itam di def lool du jaadu di loo xam ne daal ñoom dañu koy def bokk na ci wàllum corruption yu ni mel di jël alali askan wi te nit ñi bu ñu génnee di ko daal ñaxtu duñu ko saafara kon daal lu ni mel taxaw xeex ko ngir mu jële fii ak itam di ko daal naqarlu loolu yi moom bu ko nit dee def wareesu koo jàppe daal di ko tudd naan wàllum populisme la wala wàllum extrémisme la wala wàllum radicalisme la dafa jàpp ne lu ni mel su ko askan Afrique dee def dañoo gis ne dañ ko war daal dakkal loolu nag tànk mi nga am ci Afrique coup d'état yi kon du fi jugee loolu kon di tontu loo xam ne Seydi Gassama tontu na ko président Macky Sall. coup d'état yi am ci Afrique am na benn statistique boo xam ne def nañ ko ci septembre 2021 ñu xayma réew yu bëree bëri yoo xam ne am nañ ay coup d'état yu bëri ci Afrique bokk na ci Nigeria 7 Soudan 6 Burkina Faso am na 5 Mauritanie 5 Ghana 5 Bénin am na 5 Comores am na 5 Burundi am na 5 Mali 5 Guinée-Bissau 4 Niger 4 Ouganda am na 4 Congo am na 4 Tchad am na 4 Guinée 3 Éthiopie 3 Togo 3 Libéria 2 Égypte 2 Rwanda 2 Lesotho 2 RDC Congo 2 ak itam Libye yooyu yëpp kon di réew yoo xam ne am nay coup d'état ci Afrique Seydi Gassama daal jàpp na ne la koy waral léeg-léeg ci réew yi Afrique yi yorin lu bon bokk na ci muallim